la ñu ma wax loo xidma nag xeetu liggéeyin la waaye dafa am beneen xeetu liggéey bu mu fi fekkan muy kasbul xalaal te bokkuñu muy fàggulu lew waaye liggéeyin woowa gor yi fi nekk yépp moom lañu daan dunde waaye bu ñu ko fàggoo dañu koy dunde bu dee mbay ñu dunde ko ñoog sunu njaboot bu dee mbubb ñu sol ko bu dee néeg ñu dëkke ko xidma nag du loolu xidma dangay jaayante ak seexul murabbi la nga koy liggéeyal bu dee mbay doo ko dunde bu dee néeg doo ca dëkk bu dee mbubb doo ko sol dañu koy def ngir yàlla xidma nag benn kenn lay indi ci cosaanul xidma ñëw ci maam Ibrahima Fall ndax dafa am lu mu tëralan kon damay indi xaslul xidma sunu diine jii nuy dund dey muy diine lislaam ki ci jëkk xidma mooy maam Ibrahima xalilullahi waaye laata moo xidmaatam day faw nga am koo jaayanteel ka nga jaayanteel koo ka ngay xidmaal ku mu jaayanteelan moom muy borom bi tabaraka wa taala moo ko ne isxaala lahu rabbu aslim ba ma ko waxee la def jëfi muridullahi saadix wa amtisaali amrihi hay subarat mu daal di sukk tàllal boromam ñaar loxoom ne xaala aslamtu li rabbil alamin waaye nag da ko faa yemaliwut ba mu jaayanteeg boromam lanu Sëriñ Saaliwu Mbàkke waxan maam Ibrahima xalilullahi moo ko jëkk a def salaamaaleykum mbokk yi maa ngi jégalu tey sàkkuwaat ak dégloo ndax fii ñu nekk moom fi la ñu royee ak taalibe te ki moom jotaay bi ñu doon ko xaar dafa agsi muy Cheikh Mamadou Bassir ndax moo fi Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha ndax moom la yoroon bi muy dugg nag daa dajanteeg Serigne bi di ko woo mu ne ko maa ngi tolloo bunt bi mu ne kon nañ ko may rek mu jiital ko moom soo ko béyee laal sunu jotaay waaw kon dañuy sàkku ci ñi nga xam ne yàlla dogal na ñoo ñëwoon Serigne bi mbooleem buntu kër yi Serigne Touba yëpp ñëw nañ ci dañ ñëwoon nañ ko lim ci sa kanam waaye waxtu bi xat na waaye mbooleem fukki buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall ak benn ak kër maam Saliou Fall ñoom ñëpp ñëw nañ ci bis bi jiital nañ ci waxtaan wi Serigne Mountakha yabaloon na fi Serigne Mamour boole ko ak Mountakha Gueye Sokone na ko su ngeen demee joxal ma leen lii na leen mooy sama ñaan waaye kàddu ya nag bàyyee leen ko ak Cheikh Mouhamadoul Bassir mi ngi ñëw bu ñëwee dina leen ko wax am na ku ñu wax professeur Alpha am na livre bu mu tënk ci maam Cheikh Ibrahima Fall jiital nañ ko ci ndax bëgguñu woon a wax dara te ñu woo livre bi lépp ci dundu maam Cheikh Ibrahima Fall la ko bind ba ñu noppee nag jël nañ fi ay kàddu yoo xam ne Serigne Moustapha Fall moom Serigne Modou Aminta Fall moo ko yëkkati ñu doon waxtaan ci Cheikh Ibrahima ak Edna Baye Moustapha Seck mii moo ci toppoon waaye nag dañu ne nañu arrêté loolu lépp ndax yaay borom jotaay bi ba jottali kàddu yi ba nag boo leen ci mayee liggéey ñu wéyalaat liggéey moom wa rahmatullahi taala wa barakaatu Serigne bi nee na mi ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yépp di teg nag nuyoo bi ci loxol Serigne Amdi moom Serigne Modou Mbenda mi nga xam ne moo tooge jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf Serigne bi nee na ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér nee na mu di jottali nag nuyoo bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha akub ñaanam akub cantam ak ngërëmam nag loo xam ne nee na du daj waxtu wu ne ndax waxtu wu ne mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp fépp fu ñu nekk xaar ndigal rek moo leen fa bàyyi kon nag sëriñ bi nee na moo yéen a bokk Pastef
maam Cheikh bi moom fu ko ñëpp teg fu ko njabootu Sëñ Tuubaa gépp teg. ndax maam Cheikh Ibrahima Fall kat fi ko njabootu Sëñ Tuubaa gépp teg. fenn rek la. mooy fi ko Sëñ Tuubaa teg. mooy fi ko Serigne Touba teg. ak li ko Serigne Touba doonale ci yoon wi. Cheikh Mouhamadul Mountakha mii nag. yëg-yëgam ci maam Cheikh Ibrahima ñëpp xam nañu. yëg-yëgam ci maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp xam nañu. ndax moom ak taalibe képp moo ko ñor. te ak taalibe ñëpp ci moom lañ koy royee. Cheikh Mouhamadul Fadal daana wax ne. ak taalibe de moom ci Cheikh Ibrahima rek laa koy royee. kon nag loolu. Cheikh Mouhamadul Mountakha yëg-yëg boobu képp la am ci moom. xam ngeen ne tudde na ko doom. te li ëpp ci ay barabam. saa yoo fa demee da nga fa fekk nataalu Cheikh Ibrahima Fall. loolu nag pësteefu. ak ku bëggam Sëñ Tuubaa. ndax képp ku bëgg Sëñ Tuubaa. faaw ngay xeeñtu jeexiti maam Cheikh Ibrahima Fall. kon nag ñu ngi sant bokki taalibe yëpp. rawatina nag daayira bii nga xam ne mooy Jazbul Murid lëkkale sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. ñu am tawfeex ju rëy. seen maam ju tedd ji doon liggéey Sëñ Tuubaa. ndax la seen maam ju tedd ja kat doon liggéeyal Sëñ Tuubaa. fàgguwaale na leen ci biir. fàgguwaale woon na leen ci biir liggéey ba. la ci jiitu nag. la ca jiitu nag. mooy doon ngeen ci moom bëgg Sëñ Tuubaa. mooy doonu ngeen moom ci bëgg Sëñ Tuubaa gi bëggoon Sëñ Tuubaa doonu ngeen ko ci moom. seen deret yëpp bëgg Sëñ Tuubaa rek. seen deret yëpp bëgg Sëñ Tuubaa rek a ciy daw. seen yéene jëpp liggéey Sëñ Tuubaa rek. seen yéene jëpp liggéeyal Sëñ Tuubaa rek la. li jamono soppiku. li jamono di soppiku. li àdduna yàqu. li àdduna di yàqu. yóbbaale wu leen. yóbbaale wul kër maam Cheikh Ibrahima Fall. la seen maam di nekkoon rek. la seen maam di nekkoon rek. ca loolee rek ngeen nekk. loolu nag fàggu teef bu mag la. nee na daal sëriñ baa ngi leen di ñaanal. liggéey bii ngeen koy liggéeyal. yàlla na leen ko nangul. te tabbal ko ca liggéey ba liggéeyal Sëñ Tuubaa. tabbal ko nag ca liggéey ba maam Cheikh Ibrahima Fall liggéeyal Sëñ Tuubaa. ba Sëñ Tuubaa nangul ko. ba Sëñ Tuubaa nangul ko. te ku ca jaaraat. te ku ca jaaraat. tabbi ci biir pay ga. tabbi ci biir pay ga. bayit yi ma jàkkaarloo rek. nee na moom bayit wii mu jàkkaaral. doy na leen sëkk seere. nee na doy na leen sëkk seere. inna allazina saarahu li xidmati falahumu diyaara wasal jannati waqdi xawaaij allazina daamu. mu tegaat dina waqdi xawaaij allazina daamu fii xidmati wa hab lahum maaraamu. kon nag li ci des sama doom ji. kon nag li ci des doomam ji. di Cheikh Abdoulahi Mbacké. di Cheikh Abdoulahi Mbacké. moom sëñ daam. mën naa àggale samay wax. nee na mën naa àggale ay waxam. ci kàddu. ci ay kàddu. bu ngeen demee bay jeexal. suñu bokk yi fi teew. ak bokk yi fi teew. di sëñ Thierno. kon sëñ. muy sëñ Thierno. muy sëñ Thierno. moom sëñ Mor Doj. moom sëñ Mor Doj. ak sëñ doom sëñ Ibra Ndar. ak sëñ Ibra Taal mu sëñ Ibra Ndar. ak bokk yi fi teew yëpp. ak bokk yi fi teew yëpp. bu kenn teewutoon ci ñoom it. nee na bu kenn teewutoon ci ñu it. ku fi teew ci njabootu maam Cheikh Ibra. ku fi teew ci njabootu maam Cheikh Ibra. mën na faa teewaale njabootu sëñ Tuubaa. mën na faa teewaale njabootu sëñ Tuubaa. kon nag. ñi ngi ñaan. barke sëñ Tuubaa. ci barkeb sëñ Tuubaa. jëf ji ngeen koy jëfal. jëf ji ngeen koy jëfal. ba mu tàbbi ci jëf ju nangu. ba mu tàbbi ci jëf juñ nangu. yàlla tàbbiwaale ci jëf joojee. yàlla tàbbiwaale ci jëf joojee. ba faw. asalaamaaleykum. wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoom xam nañ ko bu baax a baax. xam nañ it bëgg gi nga bëgg Cheikh Ibrahima Fall rek moo la ko yóbbee. kon ñi ngi lay seeral ne mbooleem xoli Baye Fall yi boo ci xar da nga ca fekk am Cheikh Mouhamadul Basir mooy tëdd. loolu wax nañ ne ko seeral. nee na di sàkku nag ci nga ñaanal leen daayira bii nga xam ne moo lëkkale mbooleem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi fukki buntu kër yi ak benn. ak kër maam Cheikh Ibrahima Saliou Fall. mu tudd Jazbul Murid ñu sos fi daaray alquran joo xam ne dañ fi jàngale alquran ak xam-xam nee na nga ñaanal leen yàlla ba daayira boobu fañ ko bëgg a yóbbu ñu yóbbu ko fa ndax weesu mën a lëkkaloo ba mën a jekku ndigal ba lu leen sëñ bi digal ñu mën koo def yooyu kàddu laa lañ waxoon ne waa daayira lañ ko jottali mu ne addiya ji nag nee na woon dañ koy teg ci loxol sëñ Sidi moom sëñ Mourou Moussa Fall mii mu teg ko ci sa loxo nga tegal leen ko ci loxol sëñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha daara ji ñoo ko jox bismillah tepil ajo tepilen yooy la ilaha na ko gis may na ko mu yëkkati leen ko nu xool ko Sëriñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha
na ñëw na ñëw na ñëw si juré ko ko jox baax na suñu betax ñu ne tarkala bay ma wax loolu sëriñ bi nee na kontaan na bu baax xolam sedd na. walay xool sedd na ñëpp maase tàllal sëriñ bi ñaanal nu bàyyee nañu ak sëriñ Cheikh Abdou